tamit maa ngi leen jox leen bu nga sëkk. ñaago Allah. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala. Allah walla teene oɗo corona. mu ngi ñaan yàlla ci coronavirus bi nekk ci dëkk bi. yàlla dàqal ñu ko mu jóge fi. mana lance appel goɗɗo kadi. sëriñ bi it mu ngi dellu di lancer des appels. ɗe masque uji ɗi de. mu ne nañu bàyyi xel di takk suñuy masque. ɗe masque uji ɗi. sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel di toppatoo di takk suñuy masque. kono respecté distance uji ɗi. di respecté it distance yi nga xamante ni moom la ñu digle. nane wuro heɗe. mu ne virusu coronavirus bi mu ngi ci dëkk bi. batton hen hakkille. ñu bàyyi si xel bu baax. ngata. mu ne daal lay natte daal du natte. rendu tan. mu ne moytu daal mooy si solution. ewa alhamdulillahi rabbil alamin. kon alhamdulillahi rabbil alamin. ɗo o ceerno Djiby. fii ñu toog di bëri ceerno Djiby radiyallahu anhu. ala ko darnire galle makko sona qur'anul karim. moom ceerno Djiby radiyallahu anhu amul lu mu taxawee si tool bi di alqur'anul karim. ina walli min mawɓe wonnoɓe ɗe fof qur'an jogino. ñun Sénégal yàlla dimbali nañu mag ñi fi jaar ñi fi nekkoon ñëpp alqur'anul karim la ñu hande Sénégal min no wayno wayni. boo gisee ko Sénégal mel nii mu mel. eɗen keddora valeur seeɗa. dañoo dese ay valeur tuuti. ko qur'anul karim oɗo. li ko waral mooy alqur'anul karim. men ɓe no jangguidiri e qur'an o. te sunu mag ñi nit ñi jàngalee alqur'anul karim. jangguɗo qur'an o noon. képp ku jàng alqur'an. yeeri jang alqur'an nag. jàng alqur'an nag. aka mo jafe. dafa jafe lool. aka mo jafe. jàng alqur'an aka jafe lool. tawhid gonɗo hen o. tawhid bi nekk ci alqur'an. kila sofi gonɗo nder hen. philosophie bi nekk ci alqur'an. ko ɗum jiiɓi ko heewi. loolu moo jaxase tey kono hunde noon so teddani. waaye yan na ko teddu. alay sago weeɓat. dafay daal di yóbbu. teddi noon. bu teddee nag. wawata webde. loolu mën a yóbbu lépp. jiiɓo mo nanta aduna o foof. mu ne ixtilaaf yi ñoo tegu ci ànd ak yëpp. ko valeur mum tan mawni. mooy valeur moo mag. ko valeur tan mawni. mu ne valeur bii loolu. ay so valeur makko mawna. gis nga valeur ak naa sama kuréel. jeddi wonata hen. mu ne wet yi ngay dégg du am mukk. sa yi jeddi woni hen. soo gisee wet yi ak ixtilaaf yi ba ñu wute yi am. jeddi mo ndewɗa fof cikra ko ɗon woni mu ne foo teg sa tànk jaar fa da ngay foog ne loolu mooy dëgg. ko gandal ngal woni mu hen. ne li ko waral mooy alquran dafa tënk. woni Sénégal men hande o. loolu moo tax Sénégal fii. ɓuuren tinnade. nañu gën a góorgóorlu. ko wonno hanki ko. li fi nekkoon démb. to en hen ha tiiɗa. nañ ci jàpp di ko doon yo bëgg. suko teddin mawɗo. na xale jox teraanga mag. te suko yo hersu. mu ne xale na nga am kersa. yo hormo mawɗo. mu ne xale na nga toral mag. qur'an oɗo. mu ne alquran karim. ɗimen ɗeɗo. suñuy daara yi. hay goto wawi ittude ɗum. benn mënu ko fee jël. sabu ɗum ko ɗum jogui Sénégal. ndax suñu daara yi moo yore réew. ƴeew mawɓe duɗe wonɓe ɗo ñiitaɗo. mu ne limal ba tànn xool mag daara yi fi nekkoon. ƴetta gurdama fof mbaɗa qur'ana. nga jël sa dund yëpp def ko ci alquran. aɗa jangga jamma ñalawma. ngay jàng alquran guddi ak bëccëg. guila aɗa lalay karawal. ci jamono bi nga nekkee xale bi tëdd si kaw daara yi. guila noon ala hay lampa. mu ne jamono bi nga xam ne fi ngay jàng guila am no na. ganduɗa ko leɗɗe lele kuɓɓata aɗa yeyno. depuis ci commencement yaa ngi doon taal ay xal di ko xool guila si ne jàng guila alquran. ne kaye ala koye alwal bindata. jamono bi nga xamante ni bindukaay bëriwul ci guila ne alquran. ganduɗa ñamde ha haara wodani. jamono bi nga xam ne lépp ba suur bëriwul. ñamde ha haara weeɗani. lépp ba suur amul woon. keccari bottari hirane. mu ne jamono boobu ndekki ak ay ak reer waru woon ndax ñu doon. guila toon. mu ne depuis jamono boobu. ma fawde waɗe qur'ana. sa dund yëpp nga def ko ci ya ha alquran. jangga ha mbawa. nga dem ba jàngi ba mën. potnaw a wiide kay somi yeehi mi liggo lewru fof mi yoɓe. danga waroon wax tey ma dem liggéeyi weer bu nekk ñu fay ma. ma dem ma jangale jil weer bu nekk ñu fayma. damay dem jàngale weer bu nekk ñu fay ma. kono joɓɗini ko joni tan. waaye daal nag daal dañu fay léegi. déedéet fay bi. mu ne fay léegi la rek. mu ne fay alquran benn fay. mu ne bu njëkk amul woon benn fay. arab tan. mu ne dañuy ñëw yow laa dugal dudal ma. nga yore sa daara. kala ganduɗo ɓinguel mum. ku jaaxle ak doomam. mo anda wawana ɓinguel mum. ku mënalul doomam dara. ɓiɗɗo kadi waɗa débarrassé ɓinguel mum. ku bëgg a débarrassé wu ci doomam. ko an wettoto ɓinguel ngel. mu ñëw sànni la. ƴeewata. mu ne ko du xool. so ina ñaama. ndax mu ngi lel. haaju mala hen. yoonam ne so ina ɓorno. ndax mu ngi sol haaju mala hen. yoonam ne so ina lelo. suy tëdd. haaju mala hen. yoonam ne wu ci. aɗa tampi hanke hande kadi a tampi. yow sonnoon nga démb tey nga sonn. ko ɗum woni ko Allah ko. mu ne loolu mooy gënu yàlla. loolu mooy di yàlla léegi. mu ne loolu mooy lu yàlla yi. ɗum waɗi. loolu moo tax. jomɗude ɓeeɗo. borom daara yi. Allah tan jogii jogdi ma. yàlla kese moo am seen fay. nani ñaxtuji kewɗi mbaɗa ñaxtu. mu ne borom daara yi toujours ñu ngi ñaxtu. kono ɓe tamina hoore maɓɓe tan. waaye dañuy solal seen bopp rek. hay ɗo Allah ɗo ɓe nattinoɗo. bi ngeen jàppale ci buumu yàlla boobu. hay ɗon. foofu. ko ɗon tan ɓuri tidde. mu ne foofu moo gën a wóor. hay son nantimo ɗon. boo
mu ne doo leen ñàkk dara. sabu neen am ñaaman no. mu ne bu njëkk da ngeen doon lekk. booba. da ngeen doon lekk. da nga doon lekk ba suur. da ngeen doon lekk ba suur. kon ñaantotonooɓe. da ngeen doon xam yore rafet. jom ci jooɗi ñaamdu ɗon. da ngeen doon sol ay kono wonde sutura mon hay goto anda noon. yàlla mu ngi leen mayoon sutura. kenn xamulu leen woon dara. kenn xamul leen dara. président andi naa noon. président xamul leen dara. ministre andi naa noon. ministre xamul leen. maire andi naa noon. maire xamul leen. sona onon hakkude mum tan e Allah. yéen seen diggante ak seen borom. ko ɗum woni ko gonga ko. loolu mooy ko. so nankimo ɗon. soo leen delloo jàpp ci loolu. fof ma ar taw on. yéen dina ñëwaat fekkaan leen tuuti tool. kadi ko hanki ko. te li amoon démb. duttoɗen hen. nañ ci dellu de. ndeɗo deftere qur'ana. mu ne daal alquran bii. outil de travail. mu ne outil de travail. wonde nasarariyankoɓe. mu ne ñi nga xamante ni que secret yi nekk ci alquran loolu nasaraan. ɗum noon won jaɓɓe ɗum tan wonɓe jaɓani. loolu yëpp dafa am ñu ko nangu am ñu ko wonɓe nangu. kaldan mi hen wonɓe mi haaldani. am na ñu ma ci waxtaanal am na ñoo xamante ni bu ma waxtaanal ñoom ci doon doon. wonɓe gonɗina ɗum ɓe. mooy li nga xamante ni gëm nañu si muy soɓe jangi sa jangi ha wawi. boo jàngee ba léegi. janggu lasarari. da ngay jéem a xam yan secret la nga def ci ha ko yahata. nga xam lan mooy tawa secret ci noon ñoom. wona binde kama tara tan. mu ne nag bu am bind rek dañ loo gis nañ de. sabu almude tigui mu rigui. ne taalibe dëggantaan. ɓuuri yawde tampinde ɗum. li ko gën a mën a sonal. ɓuuri yawde hollude ɗum ene holla hoore mum. li koy gën a laa wane lu wane ɗiɗo tarjumanuji ɓe. mooy turjana yi ngeen gis ci kaw tey. ko ɗum tan mawni fiyom. mu ne loolu daal mooy tax ñu tima tudd. ɗum tima qouran. waaye bu ñu delloo ci alquran karim. gasi fof mu ɓe. ne tëpp tëpp lépp ak ci ko jiɗɗe men e qouran. mu ne lépp lépp ak fépp mu ngi ci biir alquran karim. yo Allah yoɓon moƴƴere. mu ngi ca ne leen yàlla leen yàlla fay baax. yo Allah teddi noon. yàlla leen yàlla teral. yo Allah renan. yàlla leen yàlla aar. jahi nabi Moustapha. ci barke yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dokken